asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala mbokk yi soppee Serigne Alassane Salam yi man Adama Salam maa ngi waat fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Colobane ci même place bi di laaj ci sëñ Saaxe Ndiaye mu li ma xam ci Sëñ Alassane Salam moo nekkoon chauffeur bi nga xam ne moo ko doon yóbbu ca Jili Mbay ca Louga ci teewaayu sëñ Maam Thierno Jaxate ak sëñ Seexuna ak sëñ Mamor Ñas bisimilah. bi nga xamee ne maa ngi ko yóbbu Louga moom sëñ Assane biñ jëkkee ñëw ba Tiwaawoon fi la jëkk dafay ay jaloore waaw benn waaye dafa ñëw nuyu ko yëkkati ñaar téeméer jox mu daan ne ko sa moustache yi de sa waa ji da ko ne man de sëñ bi dama bëggoon a delluwaat Italie tey mu ne ko sa moustache yi de saytaanee ngi ci laxasu soo ko watul de avion boo yéeg dana daanu billaahi waa ji ne yërit longo ñuy jooy ne ko Mbàkke mu ne ko waaw saytaanee ngi ci laxasu de soo watut sa moustache yi de avion boo yéeg dana daanu mu ne ko jërëjëf Mbàkke daal dugg ci biir yónnee blancet waa ji daal di wax moustache mu daan ne ma nañ dem ñu départ biñ ñëwee ba jub ngaay bët yi di sotteeku ndox xonq cooy sëñ Assane xale bi mu àndal ne ko waa maam nii sa bët yi jooyee na mu ne ko or bii may gis ak jamaa bii nekk fii ci ngaay gii te kenn mënu koo exploiter rek sama bët yi moom lay jéeneer di jooy bon ñu daal départ bi ma déparé bi ma ñëwee ba Kébémer mu ne ma soo gisee benn bitig bu féetee sa càmmoñ na nga fa droite ma daal di ñëw ba ci bitig boobu ma droite ci bitig bi benn waaye daal di jéggi tëli bi ki moom bitig bi mu séenee ñu droite ci wetu bitig bi waa ji daal jéggi tëli bi ñëw yëkkati ñaari téeméer siyaare ko sëñ bi ni nikk loxo yi ne ko sa gétt nga ca sawara barke sëñ Tuubaa waa ji ne ko mu ne ko déet mën naa laa wax li ko waral de mu ne ko lu mu doon mu ne ko jabari ji yow yaa moom bitig bii may jàkkaarloo te waa ji dafa jéggi tëli bi fekk ñu ci oto bi fekkuñu ko ci bitig bi de mu ne ko yaa moom bitig bii ñuy jàkkaarloo waa ji ne ko waa mu ne ko da ngay def jabari jàmbur ji saa yu ñëwee rek nga peese kilo ceeb ànd ak moom ndax jëkkëram amul dara moo tax sab gétt nga ca sawara giñ naa ci yàlla ne waa ji ni yërit rongoñ ñi di jooy yëkkat ne ko Mbàkke nan laay def ba mu dañ mu ne ko salaam nan laay def ba mu dañ mu ne ko su fekkee ne day man nga koo bàyyi dinaa la wax saar yoo xam ne boo ko jullee bisub gaawu juróom benni ràkka te nga jéglu suñ borom te nga ba ko yàlla dana la jéggal mu wax ko mu daal di koy bindal saar yi waa ji ne yëkkat di jooy ne ko billaay sëñ bi duutuma ko def mukk ci àddina loolu nga wax ni la demee mu ne ko waaw boo ko defee sa yàlla jéggal la say bàkkaar waaye sa gétt nga ca sawara daan ne gees daan ne bëskil yële diw de moo ko doon peese ay bëskil bu nekkoon foofu mu ne bëskil yële di diw moo ko doon peese paa yi ne ko waaw mu ne ko bëskil yële nga ñu teg ca ndoddam ma ca yoma xeam ndax nam ko doon peesee jubut waaye su fekkee am na ku ko mën a jullil ay ràkka suñ borom mën na koo jéggal mu daal di bind saar yi ñu war a tar ci ràkka yi jox benn paa bi ne ko noonu nga ko waxee de noonu la amee ni mu daan peesee day moom mu ne ko bëskil yaa nga ñu teg ca ndoddam ma nga ca yoma xiyam mais bëskil yaa nga ñu teg ca ndoddam ñu daal di départ bi ma ñëwee ba ndànd mu daal di mu ne boo gisee paa bu màggat na nga taxaw bi ma ñëwee ndànd ma fekk foofu benn paa ñaari paa ma droit taxaw ci ñoom paa yi daal di koy ñëw nuyu ne ko santoo ñëw salaam ñu nuyu mu daan ne ko diw ma gaañu woon ca atum piste ma ndax xam ngeen fu ñu ko rob benn paa ne ko waaw ñoo ngi ko rob ca tool diw ba mu wax turu borom tool bi mu daan ne ko kookee de aji texe la su ngeen balee armeelam ya de ca atum piste ma la wax de bu ngeen balee fañ ko rob bu ngeen ko balee ku ko siyaare sa weer araamal na sawara waa dëkk bi départ ay 2 heures di yooxu wuti àll boobu ca tool ya non nañ dem ma départ bi ma départ ndaan ba ñëw ngumba mu daan ne ma soo gisee ñaari ku góor ak ku jigéen ku màggat ay màggat la ñuy doon nag na nga taxaw ma dugg ndànd di daw ndànk ba gis benn paa ak benn meer mu màggat ñu taxaw ci wetu tali bi nii ma daal droite ci seeni tànk paa bi daal di ñëw nuyu ko ne ko sant ma ko salaam meer bi nuyoo ñu nuyoo mu pare mu daan ne leen
jàkka jële may seen jee borom soroor yee ñu wis diw de moo ko doon jiite paa bi ne ko waaw mu ne ko kabar yam kabar ci yow ma xiyam wàcceegut loxo bi billaahi paa bi ne ko mu ne ko waaw moo nekkoon seen yilimaan de moo nekkoon yilimaane jàkka ji paa bi ne ko waaw mu ne ko waaw paa bi ne mu ne ko déet mën naa wax li ko teg kay mën naa la ko wax paa bi ne ko lu mu doon mu ne ko ñetti jabar la moom aaw bi faatu na ndaxu naqar ñaareel bi mu ngi ci dëkk bii sëy ñetteel bi mu ngi ci dëkk bii sëy ñetteel bi nag moo ko teg ndax waaw paa bi nag Mbàkke lay salaam noonu la de mu ne ko dafa féete woon ak moom bandoo nañu ci des waaye nag ñaareel bi ci dëkk bii sëy moom mu ngi dund su ngeen demee ci moom su ne jégal naa ko suñ borom dana ko texeel tey maire bi daan na yëkkat di jooy ak paa bi am na lu ma ëpp juróom-ñetti fukki at paa bi ne yëkkat di jooy ne ko nii de la demee Mbàkke nii de la demee salaam nii nga ko waxee noonu la demee ndax ñun waa jàkk ji de ñun ñëpp dajaloon nañu pour dem ci moom wax nañ ba sonn mu të mu ne waaw noonu la de ñetti jabar boo ko munut da nga koy bàyyi waaye dafa féete woon ak soxna si jóge Ndar rek fàtte ñi ci des moo tax kabar yam kabar ci yow ma xiyam wàcceegut loxo mi billaahi léegi ndeysaan paa bi daan na ko waaw dañ dem ci soxnaam soos mu ne waa soxna si nekk ci ñaareel bi ak ci dëkk bi sëy su ngeen ci demee tey jii de su ne jégal naa ko suñ borom dana ko texee waaye loxoom yam kabar yi ba léegi ma nga yow ma xiyam wàccegul baaxul ñu ne mu ne aja nañ dem ma départ bi man déparé xam nga Louga ñoo ngi fa yegg si ay 4 heures te fii 10 heures lañ 8 heures lañ déparé fii mais taxawaay yi ñuy taxaw ci yoon wi may leen ko sëñ Assane benn waaye na dañuy dem léeg-léeg li muy wax ci yoon wi sax day yéemu waaw déedéet lu mu la wax rek déet lu mu sëñ Assane kay moom xanaa ki ko xamul kay ak ki koy door a gis sëñ Assane tey moom yàlla na ko yàlla dimbali yàlla na ma yàlla baal mu daal di wokk biir bi nii la wogee biir bi ndeysaan génne wokk biir bi daal ne ma gis nga nuux yi maanaam mu ne ma ca Badar la woon ca xeexu Badar lañ ma dóoran ay bal fii bu du woon sëñ Tuubaa di man waaw bu du woon sëñ Tuubaa di man biir bi dafa am benn nee na ma ca xeexu Badar ba lañ ko dóoree woon bali fital yi ca xeexu Badar nee na ma lañ ko dóoree woon bali fital yi ci biiram bi mu ne woon du woon sëñ Tuubaa di man ma ne ko loolu de Mbàkke loolu de salaam wóor na mu daal may ñaanal ndeysaan ñaana ma daal ne waaw man ngaa dem toog naa ba jant bi so man dong ma door a départ Louga ma bàyyi ko fa ñoom ñu ne day fanaan sëñ Assane kay yéexee moo kooku yàlla na ma yàlla ba kooku nga xam ne da ngay toog ma su boo waree faatu nii wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke bu dawee ko ne waaw yow day béye boo nga fay say bor bis sàngam de da nga génnaat looloo gën a garaaw sëñ Assane kay amul morom nii wóor na Xaadim Rasuul keroog kay damaa yéemu ci yàlla suñu borom mais wuma da waaye waa ji ci ndànn nag moo ma ci jëkk Kébémer moo ma ci jëkk daal waa ji bi mu ne ko sab gétta nga sa war a waa ji ne yi kët di jooy mu ne ko déet mën naa la wax lee ko teg de jabari jàmbur jee la ko teg de wallaahi waa ji ne yàgg mu ne ko waaw ndax sa bitig see yaa moom bitig bii may jàkkaarloo waa ji ne ko waaw mu ne ko waaw yow de da ngay def saa yu ndaw si ñëwee nga peese kilo ceeb rek ànd ak moom ndax jëkkëram amul dara sa gétt nga ca sawara waa ji ne yëkkat di jooy billaay xoolal loolu mu ne àddina mooy yëpp mooy jabari jàmbur ci gën a bon baaxul de góor gu koy def sawara rek ma ne ko mu ne waaw ma ne ko man de yàlla nañ ci yàlla musal sëñ bi yii loolu daal moom laa bi ma àndeek moom wax dëgg yàlla loolu moom si mën naa koo seere ci déet maa ko fekkee kay moom muy wax may dawal ndeysaan waxuma waaye gis nga bi ñuy demee waxtu julli bu jotee ci biir oto bi lay julli te damay dawal de mais xale bi ñu àndaloon seexu naa la waaw mu daan ne ko waaw maam seexu naa maam yow yaa ngi julli ci oto bi mu ne ko waaw dem leen rek dinaa julli damay julli loo bëgg sama julli mais da nga yéemu sax ci yàlla suñu borom keroog
ana seexu naa moom ma ngi fi. mi ngi fi démb rek ñoo nekkoon. ah seexu naa de waroon naa ko moom keroog bi ñu àndee noonu ba xale bi moom bi ñu tolloo ngaay sëñ Assane bët yi di sotti ndox xonk coy mel na soy mu ñaqtoo xib xale bi daan ne ko waaw maam sa bët yi ni mu xonq nag mu daan ne ko ah or bii ma gis ci ngaay gii or beeg jamaa jii ni ci ngaay te kenn mënu ko exploiter loolu dong mooy xonq mu sa bët yi or bee koy tax muy sottee ndox xonk na xonk waaw tàkk xam na or bi muy gis ak jamaa bi muy gis moo tax mooy tàppe ci bët yi sotti ndox ma ngi mel ne sawara wooy xool nii bu yàggee sa bët yi day sotti xam nga loolu kay suur boobu kay moo ne ko or ngaay gii mu ne ko mu ne ko ngaay gii bari na jamaa de or bi ak jamaa bi bari na trop ci ngaay gii waaw bari na lool mais la mu waxoon am na ndax boobee mu waxee loolee wax na ne ngelaw lu bëri dana jógee ci wetu penku bii boobu muy dana te at moom ngelaw lu bëri yàq na ci daale na ay néeg ngaay ay néeg yu bëri daale na ko ngaay côté boobu kay seen kii port bi sunu koor ga ci port bi Sonacos waaw la ko xewoon waaw na ko dañ sarxe nag wu ñuul te xam ne bakkan yu bari nañu rot fii ci port waaw mooy ñi nga xam ne nii mooy bëgg kii bi mu ñaag bi mu ngoog explosé mu ngoog boobu de gis nga boobu mu ñaag bi explosé war na sëñ Tuubaa damaa ronu pont bi ak client di ko jëm ak moom Pikine bi ma yeggee ba coursement Pikine laa dégg événement bi sa ñasan kay loolu moom yéeme na yàlla na ma yàlla baal bu ngeen toogoon nii soo dee gàttu fan da la koy wax de yow de bay nga xam ne yow da ngay dem de aji kuy dem nga moom koy lépp lu ci bari nag daana sauvé nit ndax boo defee bàkkaar dina la wax lu koy waaw waa jooju kay naafile waa jooju mooy naafile mun wax na ko ne ko lii moo koy dindi bindal ko saar yi mu war a tari yëpp da koo bindal maa ngi taxaw ko yëpp mu bindal ko ne ko soo ko jullee bisub gaaw ci guddi suñ borom dana jéggal te nga bàyyi jabari jàmbur mu ne ko baax na duutuma ko def mukk lii kay moom ma teew naa mu di ko moom de bu la kii ànd na tuur waa ji nga xam ne bëskil yi da doon peese ki nekkoon Kébémer nga xam ne doon peese bëskil mu ne borom bëskil yële diw tudd dafa jaar ci tudd sax diw la tudd de mu ne waaw mu ne ko benn paa mu ne ko faatu na de paa bi ne ko waaw mu ne ko bëskil yaa nga ñu teg ca ndoddam ma na nga ko doon peesee jubut waaw waaye nag bu fekkee am na ku ko fi mën a julli nanga mi ràkka suñ borom dina ko jégg bisub tey paa bi ne ko waaw loolu koy mën nañ daal di koy bindal mu bindal ko jox ñooñu am nañ chance bi ñooñu am nañ chance ki ci gën a ëpp chance nag mooy yilimaan bi waaw yilimaan jooju kàmbaroon rek te bàyyi taaw yoo ma xeyam kàmbar mu ne loxoom yi wàccut nam kàmbare ba léegi loxoom yi wàccut te jabar ji ndar ji ne ci dëkk bi moo ko teg ndax dafa féete woon ak moom waaw maire bi daan waaw jërëjëf kontaan nañ ci témoignage yi xam naa xale boobu nga doon wax nag seexu naa la moo naa ànd ak moom naafel yi mu wax it naafel samedi diggante timis ak gée de juróom benn rakk la dafa daan digle ñu mel noonu rakk bu ci nekk Faatiya juróom-ñaari Lixlaas ñetti sëlmal lay doon waaw ñetti sëlmal soo fekk astafurlaa nee na yàlla dana la jégal beneen rakk bi noonu joxewaat ñaar la da nga koy def diggante 3 heures 4 heures balaa nga julli fajar rakk bu nekk bu njëkk bi Faatiya ayatul kursi alxeykumu fukki Lixlaas ak benn beneen rakk bi Faatiya alxeykumu fukki Lixlaas ak benn nee na boo ko defee fi ko juddoo fi nga defee kenn toppatu la ko dara yorol doo fi kenn dara nee na koo ko defal ku fi jógee ramu nga ko bi fi keroog bu ko fekkoon àjjana ju gën a kaw nekkoon lañ koy yóbbu ndax naa doole googu am na ko nee na waaw jërëjëf kon salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu maanaam gaaw ci guddi waaw ci guddi